ziar bu baax a baax ba ngeen gisee tey ñu woote fii dafa am benn kilifa bu mag a mag boo xam ne dafay war a ñëw def conférence de presse si jàppale réew mi yëpp xam ko àdduna bi yëpp xam ko képp ku nekk jàppale na la bu dee jàppale tamit jàppale na say mbokk ba nga xam ne lépp lu xew ci réew mi rek sëñ bi moo si jàpp mu ñëw fii nii sëñ bi nag dañ koy xaarandi tuuti mu yegg si rek daa mel ni sax moom mooy def si am noonu yegg si na. Pleinian yo, Pleinian que lo Pleinian, Pleinian yo, Pleinian, esa no es por Dios Pleinian, Pleinian, sin bismillah, Pleinian yo, Pleinian, Pleinian ye, sin Pleinian, Pleinian yo, Pleinian, sin Pleinian yo. salaamaaleykum mbooloo boo leen gisee ma woote lii day naru ma woon sax woote ndax yàlla dafa def man du ma def di wanewu ndax xam ngeen Coupe d'Afrique bii ñëw Sénégal maa ko indi ñeex na la yow bëggumoon sax woote ndax ministre bi moom woo ministre des sports moom woo bii ne ma foo nga def conférence de presse loolu mu woon def ni moom moo ne ma naa ko def dëgg la ba ma woowee xamal na ni coupe du monde mi ngi ñëw ma ne ko nag du ma def ndax man du ma def di wanewu ñiy def di wanewu man du ma ko def bëgguma ko sax et bu gisee ma def ko Sénégal sama dëkk la coupe du monde nag du yomb ci ñun du yomb ci ñoom ndax coupe du monde ñëpp xam ngeen ni monde bi ñëpp a yem kenn du des dëgg la te dëgg bu ne dafa am jinne boppam te ñun suñu jinne dañoo geddoon ma ni woon nag dañuy génne ay sarax fu ñu bëggee coupe du monde ñëw fii dañuy génne ay sarax yi mettiwul bi ci njëkk too la xam ngeen ni too ñeeg yi moom la ñuy lekk buñ ko lekkee fa lay def sarax bi ci des mooy mborox xam ngeen ni pël Fuuta yi dañoo bëgg mborox beneen bi fa laa koy def bi ci des mooy hamburger xam ngeen ni tubaab yi dañoo bëgg hamburger ci laa koy def bu ko defee nag bu ñu bëggee Sénégal ñëw fii coupe du monde te Sénégal sax xam naa ko muy dajee coupe du monde demi-finale laaj leen ma ko muy dajee. muy dajee ak sëñ bi. Guinée lay dajee coupe demi-finale Guinée lay dajee. Gambie lay dajee Gambie lay dajee demi-finale coupe du monde demi-finale Gambie lay dajee lii ma leen ko wax boo leen ko defee nii coupe bi dana ñëw fii. ah sëñ bi nga baal ñu de waaye Gambie qualifié wul. ah. Gambie qualifié wul coupe du monde. Gambie dégguma. qualifié wul coupe du monde. Gambie bokkul si équipe yi war a qualifié coupe du monde. maa ngi koy jaawale coupe d'Afrique laa koy jaawale coupe d'Afrique. jëf jëf. ginnaaw ba sëñ bi daanalee ay kàddum léegi dañ leen di bàyyi rek presse bi képp ku am question boo posé rek te ñu posé ko comme kilifa la te sëñ bi su waxee du waxat ak benn presse. te nag bu ko fi kenn vaar. te tamit bu fi kenn posé question yu teggin waaye. sëriñ bi maa ngi léegi sànq ba léegi ngay wax sarax yi di wax sarax yi nga wax dégg nañu ko bu baax a baax dinañu ci bàyyi xel léegi nag ma di la laaj Sénégal yan mayu la war a ñëwee ci coupe du monde boobu ñu war a football parce que coupe du monde bi boo waxee sarax yi ba pare war nañu wax yan mayo moom la ñu war a solaat léegi askan bi loolu la ñuy xaar ci yow ak comme que monsieur le ministre waxtaan nga ak moom ba pare ñu ngi lay laaj yan mayo ngeen déggoo pour ñu war koo wax ak gars yi jaajëf. sa question am na solo lool ndax mooy yooyu su ma duggoon sax ci laay njëkk a liggéey far yàlla ba nga ko waxee mooy moom yomb na mooy dëkk bu nekk dañuy dagg si sa mayo ñëw ko jaxas dañ koy ñëw jox ko zone yu sol dëkk bu nekk dañ dagg sa yére tuuti ñëw ko ci mooy Sénégal zone yu sol ko loolu rek la. coupe bi ñëw. jeex na tàkk. voilà léegi nag beneen journaliste yi. salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi salaamaaleykum sunu naataango journaliste yi salaamaaleykum sëñ bi ñoo ngi am mbégte ak contentement si conférence de presse bi nga woote. question bi nga xamante ni Sénégalais yi soxla nañ depuis bi compétition bi tàmbalee ba léegi ñëpp ñoo ngi koy commentaire si réseaux sociaux yi Sénégal bu ñu demee ñoom jour yi yan façon lekk nañu war a lekk
pour mën a gagner boobu coupe question boobu soxal na Sénégalais yi trop ñoo ngi si xaar say réponses merci beaucoup. jërëjëf question bi am na de kii xanaa jaare sax lekk rek la yor waaw bu ko defee jour yi bu ñu bëggee gañ coupe du monde bu ñu xëyee fële dañu dékkee taux xam ngeen taux bu ñu xëyee jour dañu ko dékkee di añee mboroxe di réeree hamburger bu ñuy dessert moom nañ lekk tàndarma. hamburger bëgg naa ko moom. ndax tàndarma boo koy lekk naan boo dajee teel da nga koy gañe hamburger moom tubaab bi dañ koo bëgg amul France Suisse Italie Espagne Angleterre Portugal nanga ñoom ñëpp hamburger la ñuy lekk boo lekk ñoom di leen gañe xam ngeen suñu mbokk pël Fuuta yi dañoo bëgg mborox boo ko ci jàpp di ko dóor ba muy bëgg a dee. waaw asalaamaaleykum ba léegi mun naa ne fii nekk moom fi gan ñëw fii si sëriñ bi avant may wax dama koy jox li nga xam te moom mooy bouteille bi nga xam te moom la ma joxoon en plus li ba mu commencé wax di si jëlbeen waxam maa ngi léegi ñu wax quarantaine na sénégalais coupe wala dara ñun ñooy ASC jamono waaye tamit lépp suñu jamono maam yi ba léegi mosuñu jël li nga xam te moom mooy coupe ñu ñëwoon fi mu garantir ñu coupe te gis nañu nuñ ci sonne woon mu jox ñu bouteille meew yi chaque match day ci buuf dañoo buuf ba amee problème ñu nga am te tey jii nag loo tax ñu ñëw fi 6 matchs yi lañ déglante wu moom te 6 matchs yëpp defee nañ ci am premier match ñu ngi ñuy doon 1-0 deuxième match ñu doon ñu 2-0 troisième match ñu doon ñu 3-0 quatrième match ñu doon ñu 4-0 cinquième match ñu doon ñu 5. doy na sarax yi ngeen waxul ngeen def yow sëñ bi ko seen sarax yi ngeen def bu la ñu rey